internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp ñu ngi leen di nuyu mbokk yi ziar leen ñaanal leen jàmm bu baax a baax di ko sàkku ci yéen di am mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen kon nu mu koy defee saa su nekk dañuy nuyu kilifa diine yi nuyu kilifa aada yi nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk si hôpitaux yi ñaanal leen yàlla suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu seen ay activité nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk si kaso yi ñoom itam ñaanal leen suñu borom génnee leen fa bañ dellu seen ay yitte te buñ fa delluwaat benn yoon di ñaan rek ci réew mi Sénégal jàmm nuyu biir réew ak biti réew comme niñ koy defee nag jàkkaarloo waat nañ ak koo xamante ne buñ ko indee ci Medina TV yaakaar naa ne nekkatul koo xam ne dañ koy présenté ndax buñ ne sëñ Moussa Ka le grand marabout yaakaar naa ne miin ngeen ko bu baax a baax liggéey bi nag moo ko jàppoon jot bi bëriwul woon mu am ci yu mu nekkoon moo tax ngeen gëjoon koo gis waaye tey ñëwaat na ñu nar a waxtaanee li nga xamante ne moom mu tënku ci wàllu ñaan lépp loo xamante ne jafe-jafe doomu aadama la waaye balaa dara dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan su ko defee ñu door a wéyal waxtaan bi sëñ Moussa. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waa Medina TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalalaat di leen wax bismillah di nuyu maanaam kilifa diine yëpp ñi nga xam ne ñoo boot réew mi di leen ñaanal yàlla ñu yàgg fi lool te wér maanaam yàgg fi lool te yàgg taxaw Sénégal di wax tamit Sénégal dañuy ñaan yàlla na fi jàmm yàgg yàlla na fi jàmm yàgg yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm kon dañ leen di dalalaat fas yéene ñoo ngi yéen ci suñu waxtaan boo xam ne wax dëgg yàlla gëj nañu def génn nekkoon ci ay yitte nekkoon ci mbir yi ñuy topp doo xam naa dinañ ko leeral ci biir kon bismillah ñu ngi leen di dalal bu baax a baax di leen wax bismillah ahlan wa sahlan ca ginnaaw nuyoo bi sëñ Moussa dañuy dem rek ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi waaye bu ñu nee wàllu ñaan ak wàllu lépp loo xamante ne doomu aadama da koy def ci boppam pour mën a nekk ci jàmm dañ ciy jiital li nga xamante ne moom mooy seet ndax nit mënul faju te seetul li nga xamante ne moom moo nekk ci boppam bu ñu nee seet nag comme ni ma koy waxee saa su nekk ñu bëri dañ naan damay seet waaye façon seet yi bëri na ni nga xamante ne noonu la ko nit ñi di defee wute na waaye ñi nga xamante ne tamit dañuy gis muy leer yaakaar naa ne bëriwuñu sëñ Moussa tey boo ñuy wax ci li nga xamante ne moom mooy wàllu seet macha allah soxna Jaara wax nga lu am solo muy loo xam ne mooy wàllu seet am na ñu koy tuddee listixaar am na ñuy wax ramlu ci arab yi am na ñuy wax pettaaw seet soxna Jaara lu yàgg ci kaw suuf la te képp kuy sëriñ képp koo xam ne yàlla dafa dogal ngay def ñaan ak loo tëlee xam-xam seet war nga si am fukki façon wala war nga si am lu tolloog ci maanaam ñaar fukki façon wala fukki façon waaw ñu yor benn façon kese nag bu fekkee seet bu wér la baax na waaye dafa am ñoo xam ne soxna Jaara xam nga ne benn façon seet mun leen a seet am na ñoo xam ne pettaaw rek lañ mën jeex na am ñoo xam ne suuf rek macha allah man sama waajur bu góor ñun ay tukkuloor lañ ay xaal pulaar lañ xam nga ne xaal pulaar ku ko xool xam ne seetu suuf lay xool da ngay ñëw rek wax ko li ngay wax mu rëdd jox la loolu lay pëli di wax gisaane loolu lay pëli di wax toppe miin mi yii maa toppe ñun loolu la ñuy wax gisaane nga xam ne lu mu la wax loo fekkee rek yaa ngi ci kaw suuf di dox dañ lay mën a gis loolu pëli di seetee seet mais dama ne la man waxuma la seet boobu sama waajur bu góor di def mais man jàng naa ci fukki façon yoo xam ne mën naa koo seetalee nit léegi nag seet soxna Jaara li tax mu am solo dafa mën a dimbali nit ki ci kaw suuf dafa mën a dimbali nit ki fa wax ko nan ngay def nan ngay teg sa tànk man façon seet bi may seet du ma seetal nit ki di la sonal di la jaxase si ay kii dafa ñuul wala kii dafa nangam dama lay seetal bu fekkee am nay tur moo wax la moytul diw wala diw jàpp ko sa avenir mu ngi ci moom bu fekkee loo xam ne damaa xam ne ñëwagul mais dana ñëwi dama la koy defalay audio ne la teeku am na ñoo xam ne soxna Jaara seetal naa leen ñu jaar tey ci yoonu suuf bi ñuy dem mais tey yàlla dogal na tey la ma leen waxoon la ñuy dund tey jii may wax ak yow lañ may woo ne ma li nga ma doon wax tey jii laa koy doog a dund ñoo xam ne ñu ngi ba Amérique kon seet dafa am solo listixaar nag soxna Jaara man dama ciy def façon bu ne benn heure bi su ma jàppee wérd ba benn heure bi 3 heures du matin ñi nga xam ne dañ may suivre léeg-léeg ma leen koy defal ci TikTok bi nga xam ne dama lay seetal seet boo xam ne wax dama am na loo xam ne dama la koy laaj lépp luy sa problème dama la koy wax léegi nag wax la solution yi seet li ci gën a am doole seet li ci gën a neex mooy dalay wax say problème wax la solution yi imagine ne am na koo xam ne dafa ne man Cheikh Moussa problème bu ma dugg ma am ko bi ma ko seetalee ma ne ko xam nga lan mooy sa problème yow dañ lay seetal ba gis la mais sarax bi ngay génnee da lay xëccil ay problème mu ne ma man kay looloo tax lu ma dugg ma am jafe-jafe ma ne ko nag sarax boobu faaw nga bàyyi ko del def lii nangam ak nangam mooy sa couleur seet lu fi yàgg la de dinaa la wax tey loo xam ne xam-xam la ñi yàgg gëstu xam nañ ko
yent bi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu topp mooy sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy woote ba mu ñëw am jafe-jafe ca xaaru xiraax jibril jàpp ko ba mu jaaxle jigéenam la àndal muy xadijatu moo tax jigéen ñu yàgg jàmbaare lañ jigéen ñu mën a xam leer lañ dama lay wax rek ci xam-xamu seet maanaam xadijatu moo ko yóbbu ci ku ñuy wax Waraxat ibnu Nawfal li may wax na nit ñi dem gëstu ko bi ko Waraxat jàkkaarloo moom xool ko lu yàgg ne ko yow di nga nekk koo xam ne adduna bépp yow yow dinañ la xam ki ñuy tuddee maanaam mujj yenent yow lay doon mu ne ko man mii te boobu yenent bi xamagul boppam moo tax man la xam-xamu seet lu yàgg ci kaw suuf la mu ne ko kon yow di nga doon yenent ba ni mu ne ko nag bis boo koy doon man dana fekk sax faatu naa xam nga ne loolu xam-xam moo ko mën kon xam-xam soxna jaar xam-xamu seet man képp ku may ñaanal li la jiitu dama lay xoolal wax la nan ngay def bu fekkee sax yow say sarax yaa ko mën a defal say bopp mën la demal génnee nangam ak nangam mooy say sarax kon loolu soxna jaara nee naa la sëriñ buy ñaan war nga see am lu tollu 2 fukki façon wala fukki façon moo tax kon defal naa ci lu ne bu ñu ñëwee tey ba ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti réew dinaa la ci wax façon seet ak ñi nga xam ne am na fu ma jaar ak ñoom kon seet foofu rek laa fay yor nga xam ne soxna jaara ñi ma xam nañ ma si seet bu leer gi may def goo xam ne mën naa koo defee nu ne am na ñoo xam ne sax léeg-léeg dama la naan la woo ma jaxaran parce que dañoo dem ci sëriñ bu ne mënuñu gis dara dama naan la woo ma jaxaratan nga may xool ma lay seetal loolu yaakaar naa def naa ko fi Medina TV def leen ko listixaar boo xam ne direct la bu dee dana am man la du am bu dee du am man la du am kon seet defe naa ne ñi ma si joto liggéeyal ñu ngi ay seede maa ngi ay audio maa ngi ay lépp kon foofu rek laa fay yem di xaaraat sa yeneen i question am na solo comme ni nga ko waxee seet baax na waaye nga dajee koo xamante ne dina la defaral seet bu wér ndax mën ngaa seet nag ba génn ci li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi nga bëgg mais boo tasee koo xam ne mënul tam mën na la indil yeneen problème yoo xamante ne da nga koy am parce que tey nit ki bu la gisul rek mënu laa wax loo xamante ne da lay jëriñ mi ngi noonu kon nga koy def muy seet bu wér waaye tamit comme li ñuy wax nit mënul seetlu te du génnee sarax parce que seet ak sarax ñoom ñoo taxaloo tey ji nit ki balaa mu lay mën a génneloo sarax da lay gis ba pare sarax nekk loo xamante ne ñu bëri dañ koy soofantal ñu bëri fonk ñu sarax alors que sarax lu am solo la tey jii buñ doon ñëwal ci solo yi nga xamante ne sarax am na ko ak sarax protection bi nga xamante ne mi ngi koy def ci dundu doomu aadama bi macha allah soxna Dia da nga wax lu am solo sarax loolu mook doomu aadama ñoo bokk di dund nit ku ne dafa am suñu borom lu mu la booleel ñaari nit danañ bokk benn biir buñ juddoo nekk ay seex li tax suñu borom ne balaa annu sawiya banaanahoo maanaam nit ki nga xam ne boo demee tey si tubaab bi loo bokk ak nit ngeen nuroo bu ngeen tegee seen baaraam dana am lu leen wuutale nga xam ne toll nañ foofu si science moo tax sarax ba tey noonu lay def nit ki même bu ngeen nekkee seex bokk benn biir kii saraxam mën naa nekk loo xam ne ci suuf la kii saraxam mën naa nekk ci loo xam ne lu ñuy togg la léeg-léeg nga dégg sëriñ yoo xam ne yow sa rawaan lii la yow sa déedéet rawaan ak nature dafa wuute loolu lépp sarax mooy tax nga xam ko barki démb gis naa sëriñ bu mag koo xam ne noonu laa ko nayoon ci xam-xam muy jaawale diggante rawxaan ak nature te rawxaan du n'importe qui moo koy am man li si jiitu li may wax li tax may xam ne nit ki nangam la war a saraxe dama lay xoolal xam ne ban nature la yàlla boole nit koo xam ne luy meññ nga war a saraxe bu fekkee da ngaa bëgg a yëkkatiku loo xam ne day meññ ci kaw wala day meññ ci suuf bu fekkee da ngaa war a saxe lu ñuy togg wala waruñu koo togg sarax dafa nekk loo xam ne dafa am solo ci doomu aadama képp koo xam ne da ngay dox ci kaw suuf am na loo xam ne mooy sa sarax moom nga war a jàpp loo tax man léeg-léeg dama nit day seetlu 10 ans wala 20 ans ma ñëw man ko saraxal nangam ak nangam mun ma sëñ bi doo ma bindal lu ma takk man ko saraxe loolu mu saraxe loolu léegi mbir yi mu doon lijjanti bunt yëpp ay ubbeeku mun ma man pourtant lii fay naa ci ay millions ma ne ko léegi xam nga lan moo gën a neex ci seet lan moo gën a baax ci sarax nit ki wax la lan mooy sa sarax nga xam ne da ngay dem def ko rek loolu ubbeeku sarax lu yàgg ci kaw suuf la soxna jaara nee naa la sarax bi gën a am doole mooy sarax bi nga xam ne da ngay lijjanti mbir mu tëj nga dem génnee ko rek sarax boobu dekkantewu nit dafa am lu ko jàpp dafa am lu koy animé dafa am lu koy xëcc si biir mbir yi ñuy dundee muy wàllu garab yi muy wàllu nature yi muy yi ñuy dund di ko lekkee yi muy dundal doomu aadama loolu mooy xëcc doomu aadama ba lii ba loolu mooy maanaam mooy togg ruuxam ni ruu di yëgee doomu aadama ba ne nangam laa bëgg wala nangam du ma dundal sarax noonu lay xëccee nit moo tax nit ku ne dangaa war a xam sa sarax nit ku ne soxna jaara dangaa war a xam sa couleur
moo tax képp koo xam ne xamoo sa sarax di nga dem ba saraxe loo xam ne da lay jural problème. sànq wax nga lu am solo, nit ki boo xamul sa sarax mën nga saraxe loo xam ne da lay jural problème. kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, nit ki da ngaa war a xam sa sarax, xam ne lu ñuy togg nga war a saraxe. loo xam ne si ñam nga ko saraxe. dinaa la wax tey ñaar ku ko bàyyiwul def di nga am jafe-jafe. ñii seen nature nekk suuf, ñii seen nature nekk safara. nature du rawxaan. parce que démb dégg naa sëriñ bu mag muy wax wàllu rawxaan du nature la, mooy li la yàlla mooñaal, li la yàlla bindee. képp koo xam ne sa nature safara la, maanaam sa wàllu tabiya safara la, ngay saraxe loo xam ne dafay jóge ci wàllu ndox, da ngay jafe-jafe yi ngay am day ëpp dayoo. képp koo xam ne sa jafe-jafe wàllu suuf la, ñi nga xam ne seen nature suuf la, ngay saraxe loo xam ne maanaam wàllu ngelaw la wala loo xam ne dafa laal safara, da ngay am problème. parce que ñaar yooyu ànduñu. gis nga da ngay xool léeg-léeg boo boyalee ba mu boy nga jël ndox sotti ko ci wala jël ndox tegale ko ci, bu yàggee faaw am bu ci fay moroomam, faaw am bu ci changé moroomam. kon sarax falaa fay yem. nga xam ne am na ñoo xam ne dama leen a wax tey seen sarax ba nga xam ne ñoom fi mu ne nii problème bu ñu am dañuy dem lijjanti loolu, xam ni mu toll ñu saraxel ko seen bopp. kon sarax Soxna Jaara lu yàgg ci kaw suuf la. te lu wér la. lu wér la. kon nit ki dafa war a xam saraxam. léeg-léeg nga gis ci TikTok bi wala ci YouTube bi ñuy joxe sarax yoo xam ne léeg-léeg nga saraxe ko mu indi la problème boo xam ne dootoo xamante foo koy def ci kaw suuf. mais sëriñ yooyu ñaankat yooyu dañuy ne tey comme par exemple mën nga xëy ne boo bëggee sa journée neex wala boo bëggee am jàmm mën nga saraxe juróom-ñaari mbuus soow ku nekk xëy saraxe ko. jeex na loolu erreur la, xam nga soow day xëcc. surtout loolu. am na koo xam ne dama ko seetal mu ne ma man seex bi chaque jour damay gën a am problème su ma saraxee soow du ma bëgg lu dul xeex ak wala tuur deret wala def dara. ma ne ko xam nga lu tax soow day xëcc. tey boo jëloon soow sotti ko fenn boo demee tey ñëwaat da ngay jékki fekk fa ay melentaan wala ay dara xëcc ko. soow day xëcc. soow day xëcc moo tax léeg-léeg nga gis mbëri bu ñu demee bay waaj a bëri dañuy sotteeku soow di wër. gis nga ni ngay gisee nit ñi dootuñ ko mën a muñ, ñëpp di la gis di la xam ne noonu lay xëccee. am na mbër moo xam ne looloo ko may bayre borom soow mi booy jóg numéro 2. waaw booy boobu. boo gisee tey loolu muy def dafa am solo de. maanaam par xam nga des fois nit ñi dinañ gis mbër mi di sotteekoo soow mi noonu ñu jàppaan ne feeling la wala caaj la moo tax wala identité alors que am na leneen lu nekk si ginnaaw. gis nga Soxna Jaara soow dafa nekk lu yàgg luy xëcc doomu aadama. boo bëggoon tey di woo ay rab wala ay jinne ñëwal tey benn garab nga xam ne chaque jour di nga fa sotti benn mbuusu soow. di nga jékki-jékki xëy fekk fa melentaan nga xëy suba fekk fa jiit xëy suba fekk fa jaan xëy suba fekk mu soppileeku dara. nga xam ne loolu saa boo xëy suba dafa am lu la manqué. kon sarax dafa am lu muy xëcc moo tax nee naa la ki nga am na ñoo xam ne seen rab fekkee bëgg ko buñ ko saraxee tout le temps dañuy nekk ci fitna, dañuy am problème, duñu mën a nekk ak seen jëkkër. ñuy saaganteeg moom wala tout le temps boo leen laalee rek mooy tàkk nañ. fekk naa koo xam ne dafa am rab mu dem saraxe yàpp mi ma tëddee ci guddi gi laa leen diw bu xëy suba dana daan rab. billaahi wallaahi bi ma yeewoo ci kër gi damaa génn dem ñëwaat fekk muy daan bi metti man leen saraxe bi mu saraxe maanaam lim saraxe démb la waroon a saraxe. nga xam ne tey kooku bu teewoon tey loo xam ne 20 kilos lay posé bu ko sànnee day mel ne ko sànni xeex ndax doole bi muy àndal. man leen kii démb lim saraxe moo ko waral. gis nga moo tax Soxna Jaara loolu na ko nit moytu. saraxeel laurier saraxeel sondeel saraxeel nangam nga saraxe ko rek jàpp ne loolu dara ubbi déedéet. nit ki dafa war a am na sarax boo xam ne ñëpp a ko bokk. ñëpp a ko war a def. mais dafa am sarax yoo xam ne. na ko nit ñi moytu. waaw du nit ki loo dégg rek nga def ko. gis nga Soxna Jaara nit ki bépp bokkul du dàll boo sol rek jot na la. dàll boo sol bokkul ne jot na la di nga bokk ak nit ki ndeeg bàyyi te seen tànk yi du ñu bokk dàll bi ñuy sol. kon noonu la wutee ci sarax yi. am na solo kon sarax falaa fay yem bu ko defee ñu mën a waxtaanee yeneen. bu ñu jógee ci sarax nag dinañ wax ci li nga xamante ne moom mooy kaaraange. Sëñ Moussa jamono toll na foo xamante ne maanaam nit ñi soxor nañ. nit ñi bon nañ. da ngay xool benn Masamba mu yor caméra wam nga ne mi ngeeg lu dul jeex neexuma lan moo tax muy filmer wala nga xool benn Maam Jaara mu yor micro am nga ne dootul waxati ñu xëy sa put di metti def benn picc sonal la mën na la sax yóbbu yooyu yëpp am na fi jamono toll foo xamante ne tey nit ñi maanaam def lu metti nit ak naan ndox lañ yemale ku ci nekk képp kuy dund soxla nga kaaraange boo xamante ne bëgg nga protection pour ci sa bopp tey loolu lu am solo nga wax kaaraange dafa nekk loo xam ne loolu lu war a jiitu ci doomu aadama la kaaraange dafa nekk loo xam nit ki lu muy mënti def loolu la war a njëkkee nee naa la kaaraange Soxna Jaara jamono jii
koo xam ne yaa ngi dund biir Sénégal nga nekk sénégalais nekk ci biir réew mi nekk ci bitim réew bis boo ko amul yaa ngi ci ay jafe-jafe ñaata nit nga fi xam ñu nekk ci télé tey ñu ngi leen di ketal par téeméer par ñaar fukk ñu leen di faj xoolal sutura bu xawee ko noonu ñàkk kaaraange moo ci feeñ ah oui am na média boo xam ne télé boo xam ne ñaata nit ñoo fa nekk ku fa amul gàllaaj billaahi wallaahi doo fa retraité ci nekk ci jàmm laay mais xoolal tey dama lay wax rek télé bi nga xam ne mooy TFM ñaata nit ñoo fa génn di souffrir am ñi ci am bopp dëgg-dëgg ñi ci am bopp dëgg problème yi ñu amoon dañ koo gaaw génn wax ko ndax ñu am jàmm ñi ci amul sens dëgg-dëgg dañoo feebar ñaata nit nga fa xam tey ñu ngi tëdd ñu leen di ketal média bii képp ku ci nekk amoo gàllaaj yaa ngi ci erreur ndax léegi dafa bëri ñoo xam ne dañuy maanaam bu ñu la mënee yàq liggéey la muñ laa yàq dañ lay sànni korte korte sonal nit ñi waaw te korte bu ñu la ko sànnee ñaar lay def bu la dalee benn dalay xabtal nga doo sa bërëb liggéeykaay dootoo fa mën a liggéeyti benn yow ñi nga nekkal dootoo amati ñoom jàmm da ngay bëgg rek tàqalikook ñoom benn yow tukki bi nga tukki place bi ngay liggéey dootoo fa mënati am jàmm ndax gis naa koo xam ne Europe la nekkoon mu ne moom affaire ñaani du ko def gëmu ko wallahi lazim soxna Jaara tey jii may wax yow dañ koo liggéey ba fépp fu mu dem machine bu mu téye da koy yàq machine bu mu téye machine bloqué ba tubaab bi dañ ko mujj dàq tubaab yi nekk tey biir Europe ñi nekk biir Saragossa ñi nekk biir Mallorca ñi nekk biir Almeria Barcelone li tax ma xam lii dama leen xam tey xam na ñoom xam nañ wàllu kaaraange lu baax ci nit la dañ koy liggéey kon kaaraange soxna Jaara loo yàkkamti lu nit mënti am na ko wut ku amul kaaraange yaa ngi ci danger ku amul kaaraange yaa ngi ci danger boo xam ne bul xamati foo koy waxee ñaata nit nga fi xamoon tey entreprise yu ñoroon daanu na tey toll nañ ci yàq boo xam ne ay multimilliardaires yoo xam ne tey ñu ngi biir Sénégal dinaa ci dugg tey ci cas boo xam ne ñi ngi am na ñoo xam ne am nañ tey alal ñu ngi fay tey ñoo xam ne ay millions pour nañ leen yàq billaahi wallaahi lazim ñaata nit ñoo fi yor tey ay jigéen ubbi seeni place di jaay am na koo xam ne tey fan yii amoon na benn jafe-jafe benn problème boo xam ne tey amoon na ko ba nit ñi naan kii xanaa dafa nar a dof dafa nar a alku xanaa xamoo kooku bu génn loon wax mën naa dof wala mu def leneen liggéey bu bëri moo nekk ci moom Mame Ndiaye Savon wallaahi dañ koo liggéey Mame Ndiaye Savon yàlla xam na ne lu mën a wut ci wàllu kaaraange doyul billaahi maanaam li ëpp maanaam li maanaam li koy yàqal ci li nekk ci ginnaaw moo ëpp fuuf ci lim yaakaar moom te jigéen la jàmbaar la ba ko neexoon def yeneen nit ñuy def mais jàmbaar la ba taxawal dara ci kaw dara lu mu bon taxawal dara mu ngi employé ñun ñoo xam ne ñu ngi dundal seeni waajur kon li ma koy ñaax en tant que jaaykat en tant que jigéen buy daan dooleem na gën a góorgóorlu na gën a góorgóorlu wut kaaraange de billaahi wallaahi yàlla moo ko dimbali yàlla moo ko suturaal mu nekk nitu bopp mais bu amul noonu sens dëgg li ñuy njëkk a def mooy yóbbu ko ci ay jalang jéem a téye baatam wala jéem koo yàq mu wax loo xam ne da koy tojal ñaari soxna Jaara saa boo gisee nit ki def ko xamal ne mu ngi ci yoonu yàqule mu ngi tojle waaw saa boo gisee nit ki jékki-jékki tàmbalee song ay waajuram xamal ne mu ngi ci tànk tojle saa boo gisee nit ki jékki-jékki tàmbalee biir employé muy am ak ñoom problème xamal ne mu ngi ci tànk yàqule saa boo gisee nit ki jékki-jékki amul sëy bi yàqu mu dem ba ci biir mel na da doon nelaw di yeewaat di wax ci wàllu yooyu xamal ne kii am na lu nekk ci moom ñett yëpp la boole de kon xamal ne kon am na signe yoo xam ne mu ngi ci moom mais rek lépp loo ci gis rek wàllu kaaraange soxna Jaara du ko jiitu man am na ci koo xam ne defal naa ko kaaraange yoo xam ne liggéeyal naa ko wàllu kaaraange billaahi wallaahi du jullit wallaahi lazim du jullit nit koo xam ne dafa sëyoon ak kenn tas moom mu sëy kooku defaraat jëkkëram yëkkati ko kooku ñëw di ko liggéey defal naa ko kaaraange boo xam ne journée la yendoo kooku mu bëgg koo yàq bëgg ko indil jafe-jafe laataa journée bi di yegg kooku am na gàcc ci kanamam kon moo xam sëriñ moo xam woykat moo xam artiste ak ku ci mënti nekk ku ci amul kaaraange dana am jafe-jafe dinaa la wax tey artiste boo xam ne dafa siiw mu ngi tey ci waajal bis dinaa la wax tey sarax yoo xam ne na ko def dinaa la wax tey yoo xam ne après bu xew-xebam jeexee na ko def Wally Seck waaw dinaa la wax tey après kiyom bi coow yoo xam ne dana ëpp doole sax yii di ñëw kon sarax falaa fay yem sarax dafa am doole kaaraange dafa am doole mais sëñ Moussa nag nga ne Wally am na yeneen coow yu koy xaar yu gën a garaaw coow yi mu nekk di ko dund nii parce que gis nga boo yoree benn mbir soxna Jaara
bëgg si réussir bëgg si teraanga di si def fukk ay nit di maanaam ay nit bëgg la yàqal di si def fukk yow nar a jaral téeméer nar a jaral téeméer te nit ñi dañuy jaawle léegi teraanga ak ñaan gu nangu barke dafa am solo de soxna Jaara boo amee barke am teraanga di amee alal nu ne nit ki xëy suba mënul am junni day yaakaar yaa ko teree am Sénégal waaw Sénégal fa lañ toll kenn ku ne da nga koy xoolee sa bopp balaa mooy ñëw si Wally gis nga dama lay wax soxna Jaara képp koo ne xam ne artiste nga jeunesse nga nekk nit bëgg a dem fexeel am ngërëmal sa ñaari waajur fexeel ba am ngërëmal sa ñaari waajur boo xasee ba am ko lu jamono di metti yow jamono day gën a far ak yow léegi nag ki nga xam ne amu ko day jàpp ne yow yaa ko teree am dama koy njëkkee sama bopp man doon naa yar xar wala yar nag ba mu toll yenn âge yi ñëpp yaakaar ne dama koy jaay ma rendal ko sama waajur bu góor yennee ko berneel billaahi wallaahi nit ñi dañ naan kii dafa dof kii lu mu am nii la fekk dafa am lu ma soxla tey si tey jamono day metti ba nga xam ne jamono day metti si ay nit yoo xam ne yow fuñ la fekk yaa ngi si teraanga fuñ la fekk yaa ngi tedd nit day yëkkati lu ne jox la ko tey dinaa la incha allahu rabbi dinaa la woon tey ci kër goo xam ne liggéeyal naa nit koo xam ne ci yoonu suuf bii la awoon bi mu demee ba yegg mënul jàll ma boole kook sama taaliba boo xam ne maa ngi doon liggéey ak moom mu jox ko adresse mu ñëw dalal ko ba mu am liggéey mu yëkkati teraanga boobu jox ma ko léegi nag ñi ko xam dañ naan kii est-ce que du day lu xus xaalis wala est-ce que du sax fitis lay def fekk demeewul noonu kon ñaan bi yoon bi gën a gaaw laa lay awale ñaan baax na trop mais soxna Jaara am sa ngërëmal ñaari waajur am na doole de te dinaa la wax tey ci artistes yoo xam ne ak nit ñoo xam ne ñaan yooyu dimbali leen ci lu bëree tey kon foofu rek laa yem ak yow di xaar seen éducation léegi nii yaa ngi wax ne am na sarax yoo xam ne Wally war na ko génnee xam nga tey moom Wally Seck dafa nekk nit koo xam ne benn sénégalais la benn ak lu muy mënti def muy culture di musique siggil na ci doomu Afrique tey li ñuy njëkk a laajte bu taxawee fenn nit naaw ko dañ naan fu mu dëkk ñu ne Sénégal kon loolu lu am solo la beneen bi ci topp tamit am na ñoo xam ne maanaam da ngay xëy ñoom ñu gontu bëgg la yàqal te nit ki nga xam ne dafa xëy yow nga gontu bëgg ko yàqal boo amul sax dëgg di ngeen juyoo jamono jii nii Wally mën naa ne wax ne ñaan mu ngi ci moom mais tamit na gën a yokk ñaan man li may wax alxuraan laa ko seddeel billaahi wallaahi maanaam li muy lijjanti ak fi mu bëgg yegg lu raw loolu ay nit ñu ngi lijjanti loolu pour yàqal ko man tey su ma gisoon ku ko jege wala ku ko mën a wax na wut tey gileem rendi ko def ko sarax te buñ koy rendi bu mu ko rendi moom na taxaw sa bopp ba billaahi wallaahi lii gis naa ko ci saraxam waaw nit nag wama sahit naa bi maa alim naa nit ki li nga seede rek ngay wax man loolu gis naa ko ci sama seet gis naa ko ci ay mbiram loolu gis naa ko ci ay mbiram te dama lay jox firnde lii ma lay wax maa ngi koy waxee fii ci Medina TV concert bii mu jëm bu concert bii pare di nga dégg coow loo xam ne moo gën a rëy ñii di jug association bi di jug di ko xeex mooy ñoom yelaaw ak ñooñu ñu ëpp doole ñooñu coow lu gën a rëy loolu dana jug ci lii wallaahi mais coow mën na gën a rëy fan yi ñi ngi naan dafa takk Mia mi ngi génn ak moom mi ngi koy jël photo yi fii vidéo yi fii yooyu yëpp ñu koy gis tamit non Soxna Jaara loolu dëgg la góor la war na mën a takk ba lu tolloog si ñeenti jabar si juróomi jabar maanaam si ñeenti jabar astafurlaa dëgg la si ñeenti jabar war na ko mën a takk ñu jéggal ma juróomi jabar dafa araam ñeenti jabar mën na koo takk léegi nag waaye li ci jafe-jafe mooy est-ce que si kim nar a dugg xam nga ne kim Wally ki ñuy wax da ko nar a takk kooku dafa jóge ci coow kon kooku képp ku ko takk tey est-ce que xam nga ne di nga yóbbaale coow est-ce que nekkul kon loolu nga ñuy junj looloo nar a nekk coow lu gën a rëy bi ñuy seen foofu laay waxee nag moo tax ma ne la lépp lu muy dugg léegi buñ suñu paree lii suñu paree ci lii bu concert bi jàllee na ñëpp déglu lii ma lay wax dañu ko dégluwaat bu baax a baax billaahi wallaahi lii ma la wax bu ko saraxee dina am jàmm lii ma la wax bu ko génnewul coow lu gën a rey loolu dina ko topp waaw parce que am na ñoo xam ne tey Wally fi mu yegg am na ñoo xam ne ñu ngi fay ay milliards pour fay loolu kon nit ki Soxna Jaara bu fekkee yow da ngaa am fukk nit di fay ñaar fukk pour yàqal la noo war a def da ngaa war a gën a farlu da ngaa war a gën a farlu waaye tamit nit ko am ñaan la lu tax man xam ne am na sens dafa am ñaan dafa am ñaan te ñaan Soxna Jaara day doole nit xam nga kañ ngay xamee ne ñaan dafa am doole boo tollee ci ay tolof
nga xam ne tey amoo fenn foo yaakaaree di nga fa génn ñaan fa la lay dimbalee kon li may wax rek ñi nga xam ne ñoo entouragé ma ànd ak moom na gën a def attention bu baax a baax a baax te xoolaat fi muy teg tànkam ndaxte nit ku jóge ci coow jóge ci koo xam ne fitna la nga ñëw bëgg a dugg ci moom coow dana la topp de coow dana la topp en tout cas daal moom junj la nag junj doy na borom xel sëñ Moussa bu ñu continuer nag dañuy taxaw ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy moodu yi yaakaar naa ne sa diggante ak ñoom nekkatul sax diggante ñaankat ak ki koy ñaanal famille la parce que am na leen loo xam ne itam xam naa ko ci ñi nga xamante ne jëflante nga ak ñoom ci wàllu këyit que ñu nekk fii wala ñu nekk foofu bëgg nationalité am fa ay soxna bëgg diggante yi neex wala bëgg nekk fa ci place bëgg fa sax wala nekk fii bëgg a dem mu jafe leen yooyu yëpp macha allah nga am ci taxawaay bu am solo dëgg la macha allah loolu dafa am solo tukki dafa nekk loo xam ne maanaam loo fay yàgg-yàgg teraanga rek nga mën a ñaan pour ñibbisiwaat nee naa la man Soxna Jaara ñi nga xam ne yàlla dogal na dama leen doon liggéeyal ñu nekk Amérique ba am fa ay këyit ñii ñu ngi Baltimore fa gën a danger ci Amérique ñii ñu ngi Chicago ñii ñu ngi New York City ci capitale bi nga xam ne tey liggéeyal naa leen ban kontaan loolu Soxna Jaara nit koo liggéeyal mu am ci confiance rek moo ko mën liggéeyal naa leen bañ kontaan am nit ñoo xam ne liggéeyal naa leen fii ñu jaar Nicaragua bi ñu yeggee man maa kenn ku ne man maa la jox adresse jox la numéro fi ngay dal ci biir Amérique kon xam nga ne loolu liggéeyal nit ba mu kontaan am këyit am nationalité rek moo ko mën kon lépp looy def dee ko def ci xam-xam dee ko def ci yàlla tax moo tax ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew jaar ak naa ak ñoom foofu ñi nga xam ne yàlla dogal na bëgg nañ nationalité am na ñoo xam ne li ma ci liggéeyal kenn xamul ni mu toll boo demee tey Espagne am na ñoo xam ne su ma leen woowee dañuy jàpp ne dama fa nekkoon parce que dama bëri ñu ma doon liggéeyal ñu nekk foofu boo demee Espagne dem fu ñuy wax Mallorca dem fu ñuy wax Saragossa dem fu ñuy wax Almería dem Barcelone ba Lérida liggéeyal naa fa nit ñoo xam ne tey Soxna Jaara ci wàllu këyit fi mu ne nii dañuy yëkkati teraanga yoo xam ne bu ñu la ko joxee nit ki dañuy yaakaar ne sax lii da nga ko luxus wala dafa am lu ci rax parce que dañoo kontaan kon loolu liggéeyal ko nit rek moo ci am solo kon ñi nga xam ne dañoo am wàllu këyit ñi nga xam ne dañoo bëgg am ubbeeku am na secret boo xam ne yàgg naa leen ko liggéeyal wax naa leen ko maanaam bant lu mu yàgg ci dex du yàgg-yàgg ba mu doon jasit loo yàgg Europe teraanga rek nga fa mën a am ñibbisi kon li ma leen di jaarale yoon bi gën a gaaw ni ma koy defalee ñeneen ñi liggéeyal la yàlla defal la nga am ubbeeku nga am bu gaaw yàlla ubbi li ci wàllu wërsëg nga am ubbeeku jàll si leneen kon foofu rek laa leen di jaarale di leen ko wax ñi nga xam ne tamit amuñu këyit nee naa la bu ñu yàkkamti baaxul ci gor nee naa la tamit nañuy muñ nit ki da ngay dimbali koo muñ mais doo yàkkamti rek sëriñ di la ñaanal amagoo benn une semaine wala 4 jours nga ne rek lii kut kaakut dama ko war a am dem jàll ci leneen nit ki yaakaar nga war a am ci nit boo koy njëkk ña gis nga xanaa moo jaara yaakaar bu dañee si benn mbir desootoo fa dara yaakaar bi nit ki yaakaar ne war na am alal war na dund vie bu baax ci kaw suuf moom moo tax mu tout le temps muy am espoir dund di am yaakaar kon nit ki li njëkk booy ñaanlu si moom da nga war a am yaakaar da nga am yaakaar ci ki ngay ñaanlu moo tax ku ci yàkkamtul insha allahu rabbi man dinaa la jaarale yoon bu gaaw nga am këyit nga am nationalité bu fekkee tamit soxna tubaab nga fa bëgg ma defal la ko bu fekkee tamit da nga bëgg yàlla tàggal la dëkk bi nga am fa teraanga lépp lu doomu dëkk bi tam dinaa la awre li ñuy wax mooy tàggat dëkk nga am fa alal ju gaaw am ubbeeku teraanga jugee la fu ne yàlla ubbi la teraanga ñibbisi si biir réew mi loolu moo gën a gaaw kon foofu yoon boobu rek laa leen awale ñi nga xam ne ñoo ay moodu nga xam ne tey liggéeyal naa nit ñoo xam ne dañuy yëkkati teraanga yoo xam ne buñ la ko joxee ñi xamul dañuy jàpp ne lii dafa am maanaam dafa am ay luxus wala dafa am fitis foo ko jëlee kon ba ñi nga xam ne ñoo nekk Amérique liggéeyal naa fa ay nit bañ kontaan ñu ne ma boo amee nit mu jaar ci yoon suuf bu ñëwee maa koy dalal kon loolu sant yàlla la kon li ma leen di ñaanal rek ñu bañ a yàkkamti beneen bi tamit nit ki booy ñaanlu dafa am lu jiitu ngay ñaan yàlla boole la sëriñ bi faj sa aaju ndaxte kenn ku ne dafa am yàlla fu mu la mën a awale kenn ku ne ay nit dinañ bokk ndey ak bàyyi mais yàlla dafa am yoon yu ñu leen di awale kon loolu am na ñoo xam ne maanaam liggéeyal naa leen ko te yàlla dogal na seen audio ñu ngi fi ñii yëkkati nañ ay terrain di la jox ñii yëkkati nañ ay matériel di la jox kon sant yàlla rek sant yàlla bu baax a baax a baax
di leen ñaanal ñi bëgg këyit yàlla na leen yàlla defal këyit dinaa leen awaleet incha allah rabbi yoon bu gaaw ci kattanu yàlla. am na solo suñu taxawee foofu nag dañuy wax ci li nga xamante ne moom mooy actualité dëkk bi léegi-léegi am na loo xam ne wax nga ñu ko ci Wally mais du ñàkk tamit ñu wax nag ci côté politique bi ndax gis nañ ne que élection yi jàll na fi élection législative yi aussi jàll na fi gis nañ ni mu demee changement am na ci fi nga xamante ne moom mooy palais de la république gouvernement bu bees am na taxaw nañ nag fi mu nekk nii ak li nga xamante ne rek moom mooy ëllëgu Sénégal ndax ba tey nag gars yi ñi ngi naan changement amagul. dëgg la macha allah soxna Diarra nañu santaat yàlla bu baax a baax a baax nga xam ne Sénégal yàlla du ko bëgg Sénégal yàlla bëgg nañu moo tax mu indil ñu njiit yu bees li tax mu indil ñu njiit yu bees boo xoolee dëkk bi ni muy doxee nga xam ne yàlla nar nañoo dimbali kon nañu teyaat bu baax a baax li ma la waxoon ci départ bi nee naa la Ousmane Sonko li mu doon xeex képp koo xam ne dafa am loo jàpp ci biir loo xam ne yaa ngi ci dem mais bëggoo Sénégal jëm kanam yàlla dina la weer képp koo xam ne tamit da nga doon xeex te li nga doon xeex nekk intérêt personnel yàlla dina la weer te ñoom ñëpp noonu la mujjee ndaxte nit ki bu yàlla àndeek moom même boo jaaroon ci yoon ne doo ànd ak moom suñu borom dalay weer da nga am échec te weer wii at mii jamono ji Ousmane Sonko yàlla dafa ànd ak moom moo tax lépp loo xam ne dugal na ko loxoom yàlla da ciy def li ñuy wax yi la naa mi am li naa rasada mooy lépp loo dugal sa loxo même bu fekkoon dafa am lu fa nar a yàqu loolu suñu borom da koy dindi kon képp ku bëgg a am réussir na topp ci li mu woote mooy Sénégal jëm kanam na topp ci ñi nga xam ne fal na leen fi yàlla dañoo dimbali ci changement yoo xam ne am na assemblée ci changement yoo xam ne am na ci suñu gouvernement bi ci changement boo xam ne am na ci ministère yi est-ce que xam nga ne jaara maanaam li ñu ñàkk ci suuf bu fekkul woon gouvernement bi moo ne fi da ngay jékki-jékki rek sénégalais yi kenn ku ne ñu naan la yow fi nga dëkk da nga fa war a jóge billaahi wallaahi lazim man liggéey ak naag ay naar yoo xam ne dañoo demoon ba jimbi jamono dañoo jàpp dañ ne woon yéen dëkk ba da ngeen xëy suba rek ñu jëlee leen fa ay naar libanais dañ ma doon wax antum taskunuuna fi haadal watan walakinna lam taarifuuna ra'isukum yéen dëkk ngeen ci dëkk boo xam ne xamul leen seen njiiti niñ mel nga xam ne loolu yow boo koy wax sax sénégalais bi xamul li xew day tiit kon loolu nañ koy sante yàlla bu baax a baax li tax ma xam ne mbir mi dana baax dëkk boo fay sanc li ngay njëkk xool mooy suuf sa moo tax gouvernement bi si njëkkee ci wàllu suuf si dafa baax ndax ñaata nit ñoo fi nekkoon ci gouvernement ngay xëy suba di liggéey ci gouvernement ne courtier kese mooy sa liggéey mu def la milliardaire loolu est-ce que yenoon a maanaa loolu est-ce que bu Sénégalais yëpp nekkoon courtier réew mi dana doxee noonu kon nañu santaat yàlla bu baax a baax ñaanal président Diomaye ay nit bu ñu bëggee réussir ci benn mbir dañuy bokk benn bunt bu ñu bëgg a jaaree nag giléem xar li ñuy jaxasoo am doole yëpp boo leen di sàmm benn yet nga leen di sàmmee foo jëm fa la ñuy jëm waaye nit ñi bëri yoon yi ñuy aw bëri bunt ñuy aw moo tax kenn mënu leen dajale kon réew mi fi ñu toll nii ci ensemble bii incha allahu rabbi am nañ ci yaakaar Barthélémy Dias ay mbokkam buñ ko mënee wax na préparé waat buñ ko mënee wutal ñaan buñ ko mënee mën a wut na xool bu baax fi muy teg tànkam Ousmane Sonko jamono jii nii yàlla dafa yëkkati biddéewam soxna jaara képp koo xam ne wuute nga ak moom ci kàddu wala ci jëf seetlu ko rek suñu borom dalay toroxal billaahi wallaahi ki bëgg am jàmm dëgg boo bëggee am jàmm dëgg bàyyi ko fi da nga def sa benn sa maanaam nga dox sa indépendant dox sa politique maanaam laisément bàyyi ko fi am na ku ko fi def xaw na am jàmm Amadou Ba ku xam bu baax a baax taxawaayu Ousmane Sonko la ndax def na politique am def na campagne am ba mu jeex waaye rek da koy bàyyi côté kon ñi nga xam ne dañ koy song nañu def attention bu baax a baax nit ki bu yàlla yëkkatee biddéewam yëkkati na ko te man jamono ji damaa gis ne suñu borom yëkkati na biddéewam yëkkati na wàllu maanaam lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu développement lépp lu mu wax nit ki ak projet bu mu wàllu teg bu fa nit ki awee te def ko ni mu ko waxee réussir dana am kon Sénégal am nañ ci yaakaar bu baax a baax ñi nga xam ne tamit ñoo nekkoon ci opposant bi nekkoon fi yoroon ay poste nañu defaraat seen toogaay bu baax xam ne dañ am jafe-jafe de jafe-jafe yi jeexagul wallaay lazim dañ am ay jafe-jafe waaw parce que nit ñoom ñëpp di nga gis nit ñoo xam ne man maa la ko wax dinañ ñëwaat fii di nettali yoo xam ne sénégalais si boppam boo moytul dañ leen di yërëm ba bàyyi leen ak loolu billaay waaw di nettali li xewoon di nettali fi ñu doon jaar ak alalu sénégalais di nettali fi ñu doon jaar ak maanaam gouvernement bi di nettali sénégalais yi ñu xamul woon ba mujj gi dañ leen di yërëm bàyyi leen ak yooyu ci nguur gi fi jógee tàmbale naa am
ay nit ñoo xam ne jóge nañ ci réew mi génn fi ñaata at fan lañ nar a dundee waat seen dund. doy na waar. xoolal ñi nga xam ne tey dañ ay màggal ay maanaam xew-xew doon am ñuy rey lu tolloog centaine nag tey xoolal foo leen fekk. kër yi ñu doon célébrer loolu sax gisatoo leen. ku si mel ne Mamour Diallo. na wut ñaan bu baax a baax a baax. sama mbokk Louga la dama koy ñaanal waaye na wut ñaan bu baax a baax. parce que boo fekkoon ay biens ak mbir yi mu doon taxaw rek nga xam ne soxna Jaara Ousmane Sonko. ku bëgg am jàmm na nga ko moytu. li may wax rek ñaar yi moo mën a am Ousmane Sonko ak Diomaye yàlla bu ñu réeroo. bu ñu réeroo wul réew mi mën na baax. beneen bi ci topp tamit Ousmane Sonko bu mu réeroog mukk jeunesse bi. ñaar yooyu bis bu ko defee mooy seen gàllaaj li ñu bëgg dañ ko am. sëñ Moussa ñu ngi lay jaajëfal. kon ñu ngi sant yàlla bu baax. di julli senente bi. di leen ñaanal yàlla yëkkati ko waaye di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. kon maa ngi nuyu ñëpp di leen ziaraat bu baax baax di leen jox beneen dig daje incha allahu rabbi vendredi prochain dinañ ñëwaat ak yéen ci beneen xeetu émission. ak ci wàllu tamit maanaam ñi nga xam ne yàlla dafa dogal dañoo am ay feebar yoo xam ne faju nañ ko fu ne. ak ñi nga xam ne yàlla dafa dogal dañoo am wàllu néew kattan ak ñi nga xam ne yàlla dogal na dañoo bëgg am jëkkër. wala ay jigéen ñoo xam ne dañoo bëgg am ay entreprise ubbi ay bitik di jaay dinaa si ñëwaat ak ñoom parce que soxna yi tamit war nañ leen jàppale bu baax. incha allah kon maa ngi leen di ñaanal waa Medina TV di leen ziar bu baax di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.